Mën na dem kay. Garaaw garaaw. Garaaw waaw baax na lii fii baax na zéro. Garaaw baax na zéro ko rek. Sakate 313 Yoruba. Waaw Yoruba. Sakase moo ngi lu ñuul li ndeysaan mu ngi noonu dem na ndeysaanam ñu ngi noonu ñoom ñaar ndeysaanam 8e combat de la soirée ndeysaanam léegi mu jeex man ko léegi mu jeex ndeysaan Yoro Baax ak Sakase moom moo ngi lu ñuul li Yoro Baax moo ngi lu weex li ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan jàppante nañ ñoom ñaar Sakate lu mu nar man na ko Sakate moo ma jaaxal loolu question bi aji bu so moo ma jaaxal jàppante nañ bi waaw doo nañu ndeysaan dañuy naxante épreuve de force la waaye Sakate ko bëgg a jaay doole ñu ngi door ci suuf ay Yoro Baax ñàkkul doole déedéet Yoro Baax ñàkkul doole moo tax yombul Sakate ko bëggoon Sakate ko jëlee ko fi ko bëggoon ne Sakase mu bañ waaw Yoro Baax daa bañ dafay poser résistance mi ngi noonu ñoo nga ca ñoom ñaar ndeysaan imam waaw Sakase ak ki nga xam ne jàppante nañ ndeysaan ñu ngi door ci suuf Yoro Baax Sakase jàppante ne ko am nga ngemb mais borom ngemb ñu door métti li mu door métti ko arbitre may ñu ko ndeysaan Sakase Yoro Baax ndeysaan attention ko bëgg a tege ko bëgg a tese mais ni mu ko defee baaxagul jéggagul déedéet seddagul parce que ñoragul de bu dee suux de suñu jàmm baax na mais action bi ñoragul de des na ñoragul waaw bital ba pare ndax waaw loolu nangu naa xale yaa ngay bëre ñu ngay teg mu tekki 313 ak Sakase 313 Yoro Baax ndeysaan daa mel ni koo bëggoon a tege 16 mu bañ ndeysaan da koo takk ba koo braqué waaw mu résister ba tey fi mu jàpp baax na mais bu fa yàggee loxo yi day tokki foofu mu jéem a actionné waaye daa mel ni fi mu jàpp baax na mais bu fa yàggee day sonn fi mu jàpp baax na mais bu fa yàggee day sonn foofu mu jéem a actionné bu ko mënul mu jéem a rocceeku attaqué amorcé waat leneen loolu léegi tunaa dëgg ndeysaanam mu ngi noonu ndeysaan ñoom ñaar ku nekk am na ngemb waaye borom ngemb lu weex la fi mu jàpp moo tax nga bëri mu def action fi mu teg bopp bi action mais bu jàpp doon loxo bi mu jàpp di am ngemb ko si moo tax mën a def action bi mu bëgg a def loolu ko xañ ndeysaan jàpp na mu ngay door Sakase lu muy tante noonu ndeysaan mu ngi door di door ndeysaanam Yoro Baax Sakase ndeysaanam Yoro Baax Sakase ndeysaan Yoro Baax ak Sakase ndeysaan daa mel ni xaw nañoo tolloo doole waaw dañoo tolloo doole dañoo neexoo ci lépp moo tax mais Sakase moo gën a jot Sakase waa jot na waaw Sakase moo sut mais je si relance bi ba tey mais dafa mel ni kii def déranger na ko da koy déranger attention Yoro Baax Sakase Yoro Baax
dégg nga suba teel ndeysaan Sakaze ak Yoro Baax ndeysaan ñu ngi bëree Sakaze ak Yoro Baax ndeysaan ñu ngi bëree ndeysaanam lan lay wax lu muy tànte noonu ay Yoro Baax lu muy tànte Marco lan lay tànte noonu Yoro Baax dafa mën a bëree dafa mën a bëree wala woon bëree fi ñu ko àgg du fa génn attention attention delluwaat na fa bañ na deuxième pied mode attention bañ na Yoro Baax Sakaze daan na ko ndeysaanam daan na ko jël bu kenn dootu werante imam li may dafa bari li may moo doon yoon la mu may déggal ma supporter yi ndeysaanam man ko déggal ma supporter yi ndeysaan ndeysaan ñu ngi koy yóbbu noonu ndeysaanam ma ko 8 minutes